Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillaahi rabbil aalamiin. wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi wa qadimihi al-kariim wa man tatabbi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla bismillah julli ci xayrul xalqi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Serigne Touba tey yeesal taalibe gi ci moom di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa sunu boroom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér ba yéene ji nga xam ne am na ko ngir liggéeyal Seexul Xaddiim suñ boroom tëbb ko kàttan ba mu def ko ni mu ko soobe te ñu ànd kook moom di ñaanal bu baax sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Seex Abdullahil Ahad suñ boroom yàggal ko fi lool te defal ko wér ba naal yi nga xam ne naal na ko ci njaboot gi ak taalibe ak bokk gi suñ boroom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd kook moom ku ne amiin yàlla nanga ci bokk. ñu nuyu mboolem mbokki jullit yi teew ci jotaay bi yépp waaye di beral ab nuyoo akub siyaar sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu sëriñ Seexuna di ko ñaanal yàlla bu baax suñ boroom yàggal ko fi moom it te defal ko wér ba lépp loo xam ne yéene na ko rek suñ boroom tëbb ko kàttan ba mu def ko ni mu ko soobe. di nuyu mboolem mbokki dëkk bi yépp ak mbokki dëkkandoo yi ak mbokki taalibe yi ak mbokki laqarab yi nga xam ne ñoo taxawu guddi gii taxawal ko ci pàkk bu sell bu barkeel bii nga xam ne pàkkub diine la, pàkkub islaam la, waaye pàkkub alxuraanul karim la ak mag ñu baax ñi fi nekkoon ndax seen ab liggéey yépp ci jaamu yàlla rek lañ ko jëme woon ak jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di yar ndaw ñi ci diine. yàlla nañu leen yàlla fayal ci barkeb Seexul Xaddim. mu mel ni kii guddi gii tey dañ ko taxawal ngir xasidaay Seexul Xaddim yi fas ci yéene indi ay bunt yu gàtt ngir barkeeloo ko ci guddi gi. xasida nag lu neex a waxtaane la lool waaye lu naqaree waxtaane la, waaye buñ indee lenn ci tomb yi nga xam ne mag ñu baax ñi àndoon nañ ko sëriñ bi te daan ko dund di ko dundal lenn ci seeni waxtaan rek la ñuy nettali bu ko defee dana doy ab yóbbal ba déwén ak jàmm yàlla nañ ko fekk incha allah. dafa am genn kilifa gu baax goo xam ne sëriñ Abdul Ahad moo ko tànnaloon boppam yóbbu ko ca dëkku boppam ba muy Tuubaa Belel di ko fa jàngaleloo alxuraan mu di ko fa jàng di yar tuut tànk yi ci diine di leen xamal seen borom subhaanahu wa taala. kilifa googu ñu bari xam nañ ko ci jotaay bi ñu di ko wax sëriñ Asa Si, yàlla na ko yàlla dolli leer.
dafa musa nettali genn tabaski ci Touba Belel mu wax ne bépp nopp wala bépp bët wala aw làmmiñ woo xam ne xëy na jàng xasida wala mu déglu ko wala mu xool ko nee na bis boobee kenn du ko bindal bàkkaat ci bis boobee. mu mel ni ko kon jëmm joo xam ne xëy nga jàng xasida wala xëy nga déglu kuy jàng xasida wala nga xool ak xasida nee na bis boobee kenn du la ci bindal bàkkaar. daal di nettaliwaat wax ne xam naa am mag moo xam ne ci njaareem moo xam ne 20 fukki at tegale na ko di jàng alxuraanul karim nee na ba yàgg mu ñëw ne sëriñ bi dama bëgg ak dolliku ndax alxuraan ji dama cee yàgg lool. sëriñ bi ne ko ana noo ko doon jànge mu ne ko danaa jàng benn kaamil suba danaa jàng benn kaamil guddi danaa jàng benn kaamil ci diggante bi. sëriñ bi ne ko mbooleem yoon yi jëm ci yàlla suñ borom subhaanahu wa taala yépp alxuraanul karim moo ci gën a gaaw waaye dafa naqaree dem. daan ne ko soo gisee ma defal leen sama xasida yi mooy lu waay man rek yóbbu. daan ne ko jàng googu yi nga xam ne daa nga ko jàng da nga ci amul woon ndigal. daan ne ko soo demee da ngay jàng 3 isib par bis te saxoo ko tey jàng ci xasida yi saa soo xëyee. nee na mag moom yi dem na ba mu yàgg ñu di ko jiiñ wàlliyu ñu di ko jiiñ wàlliyu kilifa gu ñuy wax sëriñ mu du jobbe nee na way juram dafa demoon gànnaar fekk fa sëñ bu mag bi. nee na sëriñ bu mag bi jox ko xasida ak jaalibatul muraaxib ne ko soo demee jox ko sëriñ Mor Balla ne ko na koy jëfandikoo moog ñi ànd ak moom ndax nun. nee na ba mu ne bërit bëgg a jóg sëriñ bi ne ko ndax xam nga doolee xasida gi mu ne ko déedéet mu ne ko ñëwal nii ñu wax la ko. nee na mu daal toog sëriñ bi ne ko soo jógee fii fi gànnaar ba nga yegg ndogal armeel yoo fi romb kuñ fi doon mbugal feeg yaa ngi xasida gi dañ koy bégal ba bis bi del siwaat déwén. daanaka bu fekkee ne ku mel ni yow jaaraltu fa sax dañ koy bégal. daan ne ko nag ba mu yàgg sëriñ bi ne ko ba faw sax dañ koy bégal ba faw. mag ñi nga xam ne dañoo nekk ndokk dëkk bu ñuy wax ndokk dañoo takkal Seex Muhammadu Faadal ab néeg ba néeg bi àgg sëriñ Fàllu dem di ko sanc. nee na bi mu dikkee ba agsi ba toog ci barab bi toog ci piliyaan bi nee na mag ñi wër ko di waxtaan ba yàgg ku ñuy wax sëriñ Muxtaar Sëy daan ne ko tedd ki de nee na sëriñ Fall daan na wëlbit daan na déglu leen ko waay na ñëpp déglu. nee na ñëpp na xeram sëriñ Muxtaar ne sëriñ bi nee na fu ngeen fi gis lu rafet wala lu baax diggante Touba ak Njaaréem sama xasida yee ko fi indi. nee na fu ngeen fi gis lu rafet wala lu baax diggante Touba ak Njaaréem sama xasida yi ñoo ko fi indi. daan ne am na bis sëriñ bi wax woo ku ñuy wax sëriñ Muudu Abib ne ko Muudu Abib mu ne ko Mbàkke mu ne ko jukki bii ma yor day sama boroom nee na bala maa julli timis nang ma ko bindal. nee na nga ko bind maas ko suqi ko sàdd ko liñ ci war a def lépp nanga ko ci def. nee na ndax dafa am lum la ci warlul ak lum ma ci warlul. nee na sëñ Muudu Abib jël jukki ba di ko bind di bind ba tàkkusaan te mbind mi noppiwul. nee na sëriñ bi yónnee ndaw ne ko neel Muudu Abib jant baa ngi so. sëñ Muudu Abib continue bind rek ba jant bi lang. nee na te mbind mi noppiwul sëriñ bi yónnee waat ndaw ne ko neel Muudu Abib jant baa ngi so. nee na ndaw loolee nga xam ne moom la yónnee waat nag sëñ Muudu Abib nee na damaa téye ndaw li fekk ba waxtu timis waa ngi jege jëmm ji ñuy wax Sayaat nee na moo doon bëgg a nodd. bi mu jógee ba bëgg a nodd sëriñ bi ne ko ndax am nga ci sëriñ bi ne ko négal ba am ci ndigal bala ngaa nodd. nee na mu daal sëriñ bi daal di yónnee waat leneen ndaw loolee bi mu demee ba dikk sëñ Muudu Abib daal di fab lim njëkk a bind
jox ko ndaw lim téewoon jox ko li daa di fab lim mujj a bind lim njëkk bind mu jox ko ndaw li mu téewoon daa di fab daa ji jox ko ndaw li mujj a ñëw daa di téye xalima gi nag ak topp ci ñoom di dox di bind lu gën a yéeme di dox di bind. nee na bi ma agsee bay dugg ci keesu sëriñ bi li ma sëriñ bi doon bind loo mat ma agsi ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin daal di jàkkaarloog Seexul Xadim. nee na daal di fab mbind mi jox sëriñ bi daal di wax ndaw li na ko noddal nee na mu daal di nodd bi mu noddee ba noppi nag ñu daal di julli timis ba yeggal sëriñ bi daal na gees daal di ana Malick Ndiaye mu ne ko maa ngi nii mu ne ko ana fere yi ndax ñi ngi fi mu ne ko Mbàkke ñëpp a ngi fi sëriñ bi daal di téye mbind ma ndax mbind mu sëriñ bi daan topp nag daawu ko xool da koy déglu araf wu ñëw day présenté waaye araf wu ñëwul mooy xamal sëriñ bi ne ko dikkuma sëriñ bi di déglu mbind mi ba mbind mi àgg mu daan ne ko mu daa biib mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa borom nee na wàcc naa maa ci des waaye mu daa biib bu ëllëgee ba nit ak jinne ak malaayika teew fi kanam sama borom nee na yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dana yëkkati sama mbindum loxo mii di sama xasida yi ba ñëpp seen ko mu ne ana ko wax li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma ne ko man nee na suñ borom jàpp si sama loxo yóbbu ma fu ko soob ne ma toogal fii li may def ak mbindee fi doo ko fekk nee na daal di dellu siwaat ne ana ñi munta bind ñi munta taalif te mën a bind nee na ñu ne ñoo ngi nii nee na mu jàpp ci seen loxo yóbbu ne leen li may jëflante ak mbindee fi du ngeen ko fekke nee na daal di dellu siwaat daal ne ana ñi munta bind te mënuñoo taalif te mën a jàng nee na ñu ne ko ñoo ngi nii mu jàpp ci seen loxo yóbbu ne leen li may jëflanteeg mbindeef yi du ngeen ko fekk bi mu dellusiwaatee nag yoonu juróomeel bi ne yoonu ñeenteel bi ne leen ana ñi munta bind te mënuñoo jàng te mënuñoo taalif waaye fu ñuy jànge sama xasida yi mu neex ci seen xol ñuy yëkkati seen alal di ko ci def nee na ñu ne ko Mbàkke ñoo ngi nii mu jàpp ci seen loxo yóbbu ne ñëw leen li may jëflanteeg mbindeef yi du ngeen ko fekke yoonu juróomeel meel bi nag nee na bi mu ñëw dana ana ñi munta bind mënuñoo taalif mënuñoo jàng te amuñu alal juñ joxe waaye fépp fu ñuy jànge sama xasida yi ñu ñëw tee fa mu jaral leen ñu di fa fanaan ndax bëgg guñ bëgg sama xasida yi nee na ñu ne ko Mbàkke ñoo ngi nii nee na mu jàpp ci seen loxo ne leen ñëw leen li may jëflante ak mbindeef yi du ngeen ko fekke sëriñ bi nag li wax na sama karaama mi ngi ci sama mbindum loxo mi wér na ndax nee na sama xasida yii day defar jëmm ju bëgg a defaru day tarbiyee jëmmu nee na day tarbiyee jëmm ju bëgg a defaru waaye day àggale it ci yàlla ku bëgg ak ci yàlla yoosilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarxiya sëriñ bi daal di wax ne illa tawalli fi yaqudallahu asrar la ilaha illa allah nee na sama mbind mi nee na sama mbind mi mboolem mbóoti laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yëpp sama borom def na ko sama mbind mi daan na làq naa loo xam ne wattu naa loo xam ne nekkul ci ay feggu xafistu mahasina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri daan ne kon képp koo xam ne yaa ngi may liggéeyal wóoroo yox-yoxi ci benn fànn dangaa war a dox rek ndax daa am bis sëriñ bi woo sëñ ma sàmba ne ko ma sàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko borom xasida yi nee na dafa bëgg ngeen di ko nga wax fere yi jàng xasida ñu di ko jàng si bu fajaree nee na daal di yëkkati fukki dërëmi ngurdu ak ñaar jox ko sëñ ma sàmba ne ko faggul leen ci ay yére yuñ sol ndax dafa sedd sëñ ma sàmba daal di raam ba ci kanam seexul xadim mu ne ko Mbàkke damaa bëggoon nga téyel ma addiya ji te ma fàggu ji ko ci sama yëfi bopp sëriñ bi ne ko ma sàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko xam naa ne man nga ko waaye damaa bëgg bu ëllëgee buñ leen di fay ma jàngkat yooyee fajar gi njëkkee ñëw di jàng si bi ñu àgsee sëriñ bi da leen a jox ndab loo xam ne daf see def cere lay ak ndawalu ginaar jàngkat yi bi ñu ko yëkkatee ba teg ndab li sëriñ bi fettasu leen ne leen dama leen a bëgg a laabire ndax ndab loolu xóot si ci nekk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ci tegoon loxoom daf koo teggi rek ngeen agsi ma bëgg leen a laabire ba ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo jàngkat yi fam ndab loolu jëfandikoo ko ba ñu noppee
ñu dikk ci sëriñ bi ne ko Mbàkke dañ laa bëgg a sant ndax danga ñoo defal loo xam ne ndey mënu ko bàyyi mënu ko. sëriñ bi ne ana nu ngeen bëgg a sante ñu ne ko xanaa Mbàkke jàng sa xasida yi. sëriñ bi ne leen jar na ko de waaye sëriñ bi booba xasida gum bëgg ku ko jàngal tarjumaan ja lay wax. sëriñ bi ne laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jànkati daal di tàmbali. lillahi rabbi la si xat jaadali bi huda kulli xadiman liman taxdimuhu huhida ba naagse ba ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. sëriñ bi ne bëreet daal di làq ci kaale gi mu laxasoo woon daal di koy takk ci ndig li daal ne dukk dukk ne bëreet daal di dugg ci biir génne biteelub sikki boo xam ne sëriñ Isaa jenn moo ko fi indi woon. sëriñ bi wax Isaa mu ne ko Mbàkke mu ne ko ana noo def ba biteel bi toll nii mu ne ko Mbàkke damaa fab yu ndaw yi def ko ci bu mag bi ba mu toll nii. sëriñ bi ne ko akasa daal di fab biteel boobee di ko sotti jàngkati xasida yi di ko sotti jàngkati xasida yi ba biteel bi jeex sëriñ bi toog biñ noppee mu fott su leen ñu ñëw mu ne leen ndax xam ngeen li ma doon leen da def la lu ngeen ci jublu ñu ne ko Mbàkke ñun xamuñ ci dara ak bëgg rek moo ñu ci dugal. sëriñ bi daane dama leen a bëgg a laabire daane dama bëgg ngeen xam ne xasida yi njanaaw la yéen ñi koy jàng yéenay laaf yi ñi koy déglu ñooy dungu yi daan ne man mii wax ji maay njanaaw li yéen ñi koy jàng yéenay laaf yi ñi koy déglu ñooy dungu yi daan na ndax njanaaw mën naa dem te du yóbbu dungam ñu ne ko déedéet Mbàkke mun a sax leen ci loolu boo ngeen ci saxee fu ñu jëm ànd daan na fépp fu ñu koy defee su ngeen dee kenn ma ñaareel leen su ngeen dee ñaar ma ñetteel leen su ngeen deen mbooloo maa ngi ci seen biir te bépp barab bu ñu koy defee doonte ñag bala sax ku ñëw fekk ma fa ku dem bàyyi ma fa ku ñëw fekk ma fa ku dem bàyyi ma fa. yoonu ñaareel wa fajaru ñaareel gi bi ñu ñëwee xasida ak muxaddimatul am daal lañ doon jàng bañ agsee ba ci yubasirukal baaxi bi xatti karamatan waaye nu kuntu anaati madinatu saa nax yi sëriñ bi fett su leen ñu taxaw mu ne leen ndax xam ngeen yéefar bu dund at yu bari suñ borom dogal mu faatu ngeen bëgg mu dem àjjana ndax xam ngeen lu ci gën a gaaw ñu ne ko Mbàkke kuñ ci dimbali jël mun a jàng sama xasida gi ñuy wax muxaddimatul am daa bu ngeen agsee ba ci bayt woowu nee na jërul sax àggale ku ngeen ko ñaanal yàlla suñ borom yërëm ko. jàngkat yi continue di jàngat baag si ci bayt wi naan yabbu sumti daahi jumlatal xaasaha nabi mina naf fii wax wal baax rasul jël bi wa nafi sëriñ bi fett su leen ñu taxaw mu ne dama leen a bëgg a wax njariñal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu doon fukk juróom-ñeent yépp mi ngi ci mbaggi sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàccul benn bi rek moo wàcc ba yéefar yi ak nasaraan yi di ko xëccoo bay bew mooy xéwal yi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf mooy xéwal yi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf moom la yéefar yi ak nasaraan yi di xëccoo bay bew daan na ndax bëgg ngeen a xam fépp foo xam ne ña ngi fay wàccee njariñal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw Mbàkke kuñ ci dimbali jël mun a jàng sama xasida yi moo ci gën a gaaw daan ne bépp béréb buñ koy jànge bépp béréb bu ñuy jànge sama xasida yi dafay mel ni garabu siddéem gu meññ lool ñor xomm ponkal mu amulef dugg ci roon siddéem gi di ko gësam noonu muy sotti ko nee na fu ñuy jànge sama xasida yi noonu la fa njariñal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di fa sotti ko kon béréb bii ñu nekk tey buñ ko xamee ak buñ ko xamut buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut njariñal sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi sotti ko yàlla na sotti ko suñ kaw ñun ñëpp ci barke Seexul Xaddim dañoo bañ toogee ci jotaay boobu ñu indi addiyee joo xam ne dafa jóge ci maam Thierno mu doon dugub ju bari taaliba yi indi ko waaye ñi ko indi woon bi na agsee dañoo jébbal sëriñ bi dugub ji ba noppi ne ko Mbàkke maam Thierno nee na nga ñaanal leen ci nawet bi ndax maral wa metti na lool sëriñ bi woo jàngkati xasida yi ñu ñëw mu jox leen xasida ak ma waay bu naafi ne leen nan ko jàng ñu jàng xasida gi baax si ci bay wiñ naan naa la jalaala naa la jamaala mi man taal rabbi samaay sëriñ bi ne leen baamu leen ko ñu di ko baamu ba mu yàgg sëriñ bi tàllal tenqam lu sell la ne rabbi samaay ndox mooy sama soxla tey suñ borom di taw ndox mu bari ba mujj na taalibe yi dañoo dikk ne ko Mbàkke xéwal yi doy na Mbàkke xéwal yi doy na kon sëriñ bi li ko yàlla may daf ko mayul kenn te musu ko may kenn ba abadan te duutu ko may keneen it illa yaqaadallaahu maalam yakku nii wala yakun abadan li mumkin
Sëriñ Tuubaa nee na su nit ñi xamoon li fi man danañ ko sàkku si waaye bañ ko umpulee lañ sàkku ji leneen lu wuteeg li fi moom law xalima naas maa xunaa la baadaru ila talibihi lakin lama jahiloo talabahu xayra. sëriñ bi nee na romb naa fi nit ñi ak li nekk ci loxo yi nit ñi dem ci borom nit ña ne damaa gis sama borom jox na ma nit ñi jox ma li nekk ci loxo yi nit ñi ba noppi nag fegal ma lori nit ñi ba mbindeef mënalu ma dara. jawatu naas wa ma fi aydi naas illa ma wasalta ila rabbi naas intani nafa naas wa kafaani dura naas. sëriñ bi nee na damaa weesu nit ñi ak li nekk ci loxo yi nit ñi dem ci borom nit ñi mu jox ma nit ñi ba noppi nag jox ma li nekk ci loxo yi nit ñi te mbindeef mënalu ma dara. daane ma doon jëmm joo xam ne nag damay jariñe ci biir ak ci biti ci géej ak ci jiir ji. wallahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri sa nafin bila dararin. Sëriñ Tuubaa nee na damaa wuuteeg nit ñi fi nekkoon démb ak bërki démb ndax ñooña dañuy ñaan seen borom subhaanahu wa taala mu may leen man nag sama borom daf may ba noppi na ma yaxalal mooy bindal maddaliyal xusna wa maddali sayat man li yaqulu xaaka xablu madiyat. moo tax wàcc xal joo gis sëriñ bi bind ko wala icc xal joo gis lu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala def ba noppi ndax sëriñ boo demee ca xasida ak ma faatiwul bisri maa ngi wax naan wali yahab fiika wa fiihi ma bihi yàq bitu nii kullu saidun naa bii. mi ngi ñaan boromam mi ko bind mi ngi ko koy wax ak ki tax mu bind ko muy sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag ma defal ci seen diggante yéen ñaar ak yëkkatiku goo xam ne képp ku yàlla bind nga amub cër ak cër boo mën a yor na nga may ñee ci yëkkatiku gi ma am seen diggante yéen ñaar. te tey jii ku sañoon di sëriñ bi waaye sëriñ bi rekkee sëriñ bi kon nag mbokk yi nañ gën a góorgóorluwaat bu baax gën a feddaliwaat sunu laxasaay ci sëriñ bi ndax nun kat amuñu lu gën sëriñ bi amuñu lu ëpp sëriñ bi te it moom rek lañ am. kon nañ gën a feddaliwaat sunu laxasaay ci njàngum xaside mi di ko def nam warate di ko sellal ndax jàngkatub xaside boo gis moo gën ku ko dul jàng. kon nag ñoo ngi taxawlu foofu di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na yàlla yokk suñuy xéewal ci saayir ak ci baatin yàlla na yàlla wéral yaram yi yàlla na yàlla barke liggéey yi. xam naa waxtu wi dafa xat te it dañoo jëm ci bis boo xam ne dafa am lu mu laaj kon lu mu ci mën a doon gàttal rek la laaj. ñoo ngi nuyuwaat kilifa yi fi teew yëpp di ñaanal yàlla ñëpp di ñaanal itam tuut tànk yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu organiser bis bi ñoo ngi leen di ñaanal ci barkeb Seexul Xaddim yàlla na yàlla yokk seeni xéewal te yokk suñuy xéewal ci saayir ak ci baatin. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. salli ala man ismuhu al-muxtaar sayyidina muhammadin wa zallimi wal ali wa sahbi wa qalbi alimi وليخر في كل ضيء مغنيا كليتي عني أرضا مستغنيا ولتخنني بحق وجهك الكريم عني أرضا وليكن بما أروم ولتخنني بحق وجهك الكريم عني أرضا وليكن بما أروم ولتخنني بحق وجهك الكريم عني أرضا وليكن بما أروم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba waaji Muusa bul fàtte waa jëfa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaani waaji Muusa bul fàtte waa jëfa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaani ngalla bul fàtte Sayxu Bamba ci duniya bula faddoo sa xal ci lim santaane na ko sab xol ni jàkk ndeem raw na say gët mi ngi lay gis te daawu leen seetaani boo ko fàtte mu fàtte lu say mbir war nga foo tollu far ko def waxtaane xalamal yàlla mbër mana faskuru ni askurkum fi duratil axwaani xaramaatal la njëkk fattabi'uuni yuhbibkum fi duuratil himraani wa ulil amri minkum nga dem yër fi duuratil wattaqu ilayhi wadiila
bala nga dem ci yàlla am kerkeraani sayxuna bamba moo fi wuutu si yonnen te misaal mi lu wér la fil qur'aani xulafaa u yonen ba ngir ma ñu xalloon yaa ko dekkal yor kaamilu usmaani yaa fi daawa yonen ba yaa donnu bun yaa wedam loo bu sayri ak asaani yaa fi daani tagaayu baax ya fi daa ñëw yaa fi yor mbooti ahmadul hadnaani yaa di malik di saafi yu di hanbal yaa di baayu hanifatun nuhmaani bala yàlla yabal si bi xaama sarxin booba luy xutbu yaa sultaani donne ngay mboota gaayu baax ya fi nekkoon yaay doonoy sayxu ahmadu tijaani donne ngay mboota kuntiyoo ki xalifa yaay doonoy abdu qadir jilaani donne ngay mboota xutbu abdu yadaali donne ngay mboota naari waa daymaani donne ngay mboota mbakke ak ci musoobe yaa di lampu bidaani ak soodaani yaa di waamew nga neeli yàlla yi dul fer kula taataan far duy ca kaw saranaani yaa di sunu ngir ma jëm ci yàlla siraatan mustaqiman ku suubu teeri jinaani yaa di suukër ku mos ne ajjana ndollen koo mosal duutu mos lu bay nooraani yaa dundal ruux yi yaa nu suuqat ndoxum gëm budu kon yow kuy dee di dem niiraani yaa raggal raggi xol yi yaa nu tere bew budu kon yow kuy dee di dem niiraani yaa raggal raggi xol yi yaa nu tere bew budu kon yow kon nu yamak nasraani yaa fi seexal kàngam yi ñëpp a ngi lay roy yow mi tuub loo abdul qafoor mbaaxaani yaa nu wommat murit yi nu àndal yaa di mbër yaa nu tàggaleek seytaane yaa nu tàllal sa tënku sottel nu say may yaa di géejug nga nel gi nuy rootaani yaa du yel sayxu ibra faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fit diiwaani yaa defal sayxu anta barke bu dul dañ jox ko daaru salaami ak gaawaani yaa defal sayxu ahmadu nu saidin ngëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaani yaa defal sayxu ibra lamp bu dul fay yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani yaa saxal sayxu habdu daaru halimin jox ko mbootum kuy jàng fil qur'aani yaa jafal lampi diine ga yafa tuuba sañci daaru salaami ak mannaani gile daaru salaami ak gile tuuba ku fi faatooti daldi tabbi jinaani yaa ma seexal te may ma fataxu ba may way yaa ma tee dox di mbal di saf sambaani yaa ma tee gaddu njangate kayanuy tar yaa ma tee gaddu mbal ka tay samaani bamba yow yaa di ceebo waaju la bay ren bu la góobee këram ga duñ xaaraani bamba yow yaa di ceebo waaju la bay ren bu la góobee këram ga duñ xaaraani jërëjëf sayxu bamba yaa mata àndal kulam duutu ñàkk bay ñeetaani bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal yàlla lépp lum santaane yaa jëfal Mustafa la xawsu ya tànnoon yaa di xayrul qadimi fit diwaani yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo ngën ji yonneen wallahi yow yaay waane
yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo ngën ji yónneen wallahi yow yaay waane bismillahi rahmani rahim barke borom Tuuba alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fil alihi wa sahbihi wa man walahu wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew di teg nuyoo boobu ci loxol Serigne Cheikh Son mi nga xam ne moom la ñu fi fekk muy kilifa gi ak njabootam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo féete ci dëkk bii di Curangen di nuyu suñu waajur yi ak suñu mag yi nga xam ne ñoom it ñoom lañu àndal liggéey bii muy liggéey boo xam ne dañu ko def di ko jaamu yàlla bi li ci jëkk mooy mbokk gi nga xam ne noo ngi daje di ko fàttali ndegam ak jaamu yàlla la nag soxaat ci yeneen jaamu yàlla ci biir day tax mu gën a am solo jaamu yàlla gi ci soxaat dolli ko ci mooy guddi gi nga xam ne ñu ngi koy amal di ci jàng alquran di ci jàng xasida di yéene yoon bi di ci ñaanal mboolem ñi nga xam ne suñuy mag lañ te jiitu doonoon ay jëmm yoo xam ne ñu farlu woon lañ ci xeexal lislaam ci nangoo jaamu yàlla ak nangoo jàng ak jàngale ba lislaam laajee deret joxe nañ seen deret def ca lañ mën mag ñooñu nag ñoo ngi ñaan lépp lu ñu fi jàng ci xasida ak alquran ak ñaan bu mën a doon yàlla yeggale yoon bi ci ñoom barke Xaadim Rasuul lii mu tuddee bind xasida nag mel na ne lu jëm ci njariñu xasida yi ak la ca aju sëriñ moo kan indi na ci lu am solo lu am njariñ lool dañu ci dolli tuuti rek ndax waxtu bi xaw naa xam tamit ngi guddi te ku ne xam na ne bis bi moom li ci ëpp ci liggéey bi suba la Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy jàng ay xasidaam day jëmm yoo xam ne xéewal la bu yàlla baaxe ay mbindeefam Cheikh Sidiya Baba di kilifa gu mag ci gànnaar boo wax ne Cheikh Ahmada ni'matan awlaaha hasal xalaayiqa kullaha mawlaaha Cheikh Ahmadou Bamba jëmm la joo xam ne yàlla da koo baaxee mbooleem mbindeef yi bi nga xam ne ni ñëw na jamono ci yàlla sell lool ci nangoo jaamu yàlla ci nangoo taalif ay xam-xam sëriñ bi daa bokk ci ñi nga xam ne sunu borom da leen a waajal ngir ñu yeesal diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne téeméeri at yu nekk di leen yawal jëmm mbaa ay jëmm yoo xam ne bu ñëwee dañuy joyant ci nit ñi jubbantiwaat leen tegaat leen ci yoon Sëriñ Tuubaa nag kenn la ci jëmm yooyu
yeesal boobu nag kenn mënu koo def te dunduloo ko ci xam-xam. ak diine lislaam diine la joo xam ne tënkuwul rek ci nit ñi fental seen bopp yoon wu ñu jaar, waaye diine la joo xam ne lépp dafa tegu ci ay texte diggante alquran ak hadis ak lépp loo xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Sëriñ Tuubaa nag bi mu dikkee di yeesal amul lenn loo xam ne da koy ber muy ngirum boppam baa muy yëfi boppam, waaye ndegam diine lislaam la yeesal te boroom xam-xam ne bindoon nañ ci lu bari, na muy liggéeyee ci xam-xam mooy dafa jël téere yooyu boroom xam-xam yi bindoon daal di koy tënk. téere ya daa gudd ba noppi du ay way, mu tënk téere yooya ba noppi daal di koy way. moo waral mu wax ni tawaalifu saadaati ujaddidu naasixan li wajhi lisi ala midaadi wa marqami. dellu wax ne warlu naa ci sama jëmm ay taalif yoo xam ne bu ma ko defee képp ku dul ab yónnante taalif yooyu boo ci jàngee mën na laa gindi awale la ciw yoon. alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil wahyi. loola nag di liggéeyu xam-xam boo xam ne def na ko bu dee ci wàllu tawhid ba mi am 20 fukki at yu tegal la jëloon téereb tawhid boo xam ne al imaam Sanusi moo ko bindoon tuddee ko umul barahin, muy téere boo xam ne téere bu sar la. sëriñ bi mu amee 20 fukki at yu tegal rek ci la woy téere boobu tuddee ko mawaahibul xuddus, muy téereb tawhid boo xam ne moo gën a mag ci téere tawhidam yi te téere bu yéeme la boo xam ne bàyyiwut lenn ci tawhid. bi mu ko bindee ba noppi way juróom bi ko doon jàngal tañ nekkoon ci daara ji muy sëñ Mor Anta Sali dafa bàyyi weesara wam daan jàngale jël mawaahibul xuddus di ko jàngal ay ndongaam ndax ni mu gën a tënku ak way ni mu neexee mokkal. ci jamono jooju ba tey ci la jël téere boo xam ne ku ñu wax Abdurahman al Akhdari moo ko wesar di ci jàngale fiq ci wareef mukallaf yi araam ci mukallaf, lu jëm ci laab, lu jëm ci julli, rawatina wàllu julli ci la gën a yaatoo. ci jamono jooju la sëriñ jël téere boobu daal koy taalif tuddee ko al jawharun nafis. ba tey ci jamono jooju la jël benn pàcc boo xam ne dafa nekk ci téere al imam Ghazali bu tudd bidaayatul hidaaya, pàcc ba nga xam ne day wax ci tasawuf sëriñ bi jël ko daal di koy way tuddee ko Mulayyinu Sudur. bi mu jógee ci géej gi mel ne mag ñi niñ ko doon sottee yàq yi xaw naa bari, mu folli ko daal di bindaat beneen tuddee ko Munawwir Sudur. moo tax ñuy jàng majalis Mulayyin waruñu koo jàng, Munawwir lañu war a jàng ndax sëriñ bi da koo folli. kon ñetti fànn ci xam-xam mi ngi noonu di fiq ak tawhid ak tasawuf. bu ci nag ci yooyu nag dama cee joxe misaal ci benn téere, waaye téere yu baree bari la ci bind. téereem bi gën a mag nag ci tasawuf mooy téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan. ku ñuy wax Muhammadu Daymaani dafa bindoon benn téere boo xam ne wesar la tuddee ko xaatimatu tasawuf. sëriñ bi ñëw jël xaatimatu tasawuf daal di koy way, waaye daal di cay dolli leneen. jël na ci téere bu ñuy wax matnul xikam bu ibnu ataillah, jël na ci téere ab imam Ghazali bu ñuy wax ihya ulumuddin, jël na ci ibris zahab ak yeneen ba Masaalikul Jinaan di téere bu mag a mag, waaye di téere bu mat ci wàllu tasawuf. Sëriñ Tuubaa ay mbindam mën nañ koo séddale ci ñetti xaaj. xaaj bu njëkk bi mooy boobu ma wax nga xam ne daa jëm ci wàllu xam-xam. ñaareelu xaaj bi ay taalif la yoo xam ne da ci jaamu yàlla di ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du ay way, ay wesar la. tuddul xasida. yi ma njëkk a wax muy téere xam-xam yi loolu yi du xasida, donte régal yi nu
joxe ci xasida ne moo ci war a nekk yépp dikk na it moom manzumaat lañ koy tuddee. ñaareelu xaaj bi ay wesar lañ koy tuddee mooy muqaddimatul xidma al muqaddimatul kubra ak kanzul muhtadin ak fawzul mutin ak yu mel noonu. loolu it du yooyu bu dee ci murid yi moom yooyu yëpp xasida lañ koy wooye waaye mu dee ci yoon wi ñu teg am téere yuñ sañ a tuddee xasida moom kenn du ko woowee xasida sëriñ bi it amul benn yoon boo xam ne am na téere wesar bu mu tuddee ak xasida. muqaddimatu xidma taalif la koy wooyee wala salaatu loolu la ci gën a dana ko wooyee salawaat dana ko wooyee taalif dana ko wooyee alkitab maanaam ab téere waaye du ko tuddee xasida. xaajub ñetteel bi nag moom mooy jëmmi xasida ci boppam. xasida li ñu wooyee xasida mooy lan? xasida baat bi ci boppam dafa jóge ci lañuy wax xasd mooy jubluwaay, tubaab di ko wax intention, maanaam li nit ki jubloo def ba li nit ki jubloo wax. baat bi ci xasd googu lañ ko jëlee tuddee ko xasida. bu dee ci pirim way xasida mooy arab yoo xam ne dañu koy peese sukkandiku benn ci balance yi nga xam ne waa arut ñoo ko teg ne képp kuy way ci ngay peese mu toll ci fukk ak juróom benn ñu di ko wax ay baxaru, ay riim yu mat fukk ak juróom benn yoo xam ne képp ku bëgg a way faaw nga jëfandikoo leen ngir say way ñu jàpp ne yaa ngi way ci arab. la ngay way it daa war a ëpp juróom ñaari bayit. bu dee benn am na tur, bu dee ñaar am na tur, bu àggee ci juróom benn te matul juróom ñaar am na ñu koy woowee xitan, am na ñu wax ne it feeg matul fukk duñ ko woowee xasida. waaye juróom ñaar moo gën a wér ne bu ko weesoo xasida lañ koy woowee. kon loolu mooy jëmmi xasida. lan mooy xasiday Serigne Touba? xasiday Serigne Touba mooy way yi nga xam ne da koy way di ci sant yàlla, di ci tudd yàlla, di ko ci jaamu, di ci liggéeyal yonent bi, ci tagg ko ak julli ci moom. daa wax ne nawaytu dawaama zikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasiinul muzayyanu. dama yéene saxal tudd yàlla ak sant yàlla waaye boole ci di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbooleem li ma wax ci bindi sëriñ bi tënk na ko ci benn bayit bu mujj ca midaad yi. Sëriñ Tuubaa lim bind lépp tënk na ko foofu. dafa wax sunu borom ne ko hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqi, gindi nga sama njaboot ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. xiyaali bi zikri ma salaati wa bilmati, waaye gindi nga leen nit ci xasiida yi ma def di ci tudd yàlla ak xasiida yi ma def di ci julli ci yonante bi ak di ko tagg. loolu day wane ne murit bi mënula jàpp téere xam-xam rek ne moom ci xam-xam rek lay dox bàyyi xasida yi, waaye mënula jàpp ci xasida kese ne du jàpp ci téere xam-xam yi. faw ñaari ànd, ndax bayit bi noonu la ko indee, maanaam gindi nga sama njaboot ci téere xam-xam yi ma bind, waaye gindi nga leen it ci xasida yi nga xam ne bind naa ko di ci tagg yonante bi ak di julli ci moom ak di ko tudd. jëmmi xasida yi nag dafa làmboo yu baree bari. yim làmboo bu ci ne ak jaamu yàlla la, ak jaamu yàlla boppam la gu kawe lool. bala ñoo ñëw ci yi xasida yi làmboo ñu xaajaat ko ñetti xaaj ci ñetti étape yi nga xam ne moom la Serigne Touba dund. Serigne Touba daa dund lu jiitu géej gi. dundin woowa ak waxin woowa diggam ak boromam bokkut ak dundin wi mu dund ci tukkib géej gi diggam ak boromam ak waxin wi. bi mu jógee ci tukki bi ne Sénégal
ba ni mu demee Murtani ba niñ ko noppee gis ci zahir waxiin wi ak dundin ba tey wute na kon Sëriñ Tuubaa ak dundam dafa séddale ko ci ñetti étape bu njëkk bi mooy li ko dalee ama assasine ba ama jay sasine ama assasine mooy lan at moo xam ne ci la woote yoonu murit mooy 1883 di 1301 ci gàddaay gi étape bu njëkk boobu nag ci dunduk sëriñ bi dafa nekkaat ñaari xaaj bu njëkk bi mooy bi nga xam ne dafa aju ci tarixa bu ñuy wax tarixab xaadir boobu Sëriñ Tuubaa ci ab xaadir la woon ci tarixa bi mu nekkee ab xaadir it xam na ne li mu fekk ci réew mi ñu di ko jaamu ak yoon wi mag ñi sóobu woon xam na ne lu sell la lu wér la mu daal di jël wér doo Tijaan di ko barkeeloo ngir xam na ne aw yiw kase la jël wér doo Saasali di ko barkeeloo ngir xam na ne aw yiw kase la Sëriñ Tuubaa foofu li mu fi njëkk a jàngale rek mooy reconnaître gu mu reconnaître li nga xam ne moom la fekk ci réew mi muy xaadir ak tijaan ak Saasali mu daal di jël ñett yëpp boole ci bind wax ne mboolem wird yooyu woo ci jàpp dana la yeggale ci yàlla loolu am njàngale mu leer la moo xam ne day wane ne mboolem turxu suufiya yi ñi nga xam ne dañoo sóobu ci tasawuf ñëpp seen yoon dafay àggale ab taalibe ca yàlla bi mu nekkee ci diggante boobu nag di ko dund di barkeeloo wird yi ba ci 1311 muy ama ay sasin ci la bind wax ne daliltu abidan xadiman bi dalil min aam ay sasin ila aami rahil kitaabul asiisu saara wirdaa lii loola mooy ci at mii la summiku bàyyi mboolem wird yi def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sama sëriñ jël alquran def ko muy sama wird bàyyi naa mboolem kilifa yi ma newoon ci seen ginnaaw jàpp sallallahu alayhi wa sallam muy sama kilifa moo tax moo wax ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu daal di jël alquran def ko muy wirdam diggante bi mu jël alquran def ko muy wirdam nag mu daal di aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy sëriñam loolu da ko def 1311 1312 1313 yoonu géej gi daal di taxaw kon étape bu njëkk boobu dafa nekk ñaari xaaj bu njëkk bi mooy bi mu ajoo ci sëriñ si ñaareelu xaaj bi mooy bi mu ajoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante boobu nag xasiida yi fi Sëñ Tuubaa doon bind li ci ëpp dafa jëm ci jéggalu ak ñaan boo xoolee xasiida gu mel ne taxmis Sëriñ Tuubaa dafa fekk ku ñu wax Abu Madiyan koo xam ne lim ko jiitoo jamono war naa mat ñaar téeméeri at mu bind ak xasiida di ci jéggalu yàlla taxmis bépp bayit bu ci tàmbalee astaxfirullah du bayitu sëriñ bi astaxfirullah jallallahu rasiquna al munhimul mufdil mawsuuf bil karami hal taalamuuna bi anna allaha naashiruna gadan kama huwa lil ahwaali xaashiruna fa kullukum falequl xawfan li baaxisna li yowmi musdahami amlaaki wal umami astaxfirullah mun jil mustajiri bihi ida alamma bihi durrun min a alami loolu waxi Abu Madiana la léegi nag sëriñ bi mu way xasida gi bu Abu Madiana ne maa ngi jéggalu yàlla lépp loo xam ne sama loxo def na ko sama tànk def na ko sëriñ bi balaa indi bayit woowu dafay way aw bayit tekki aw xàbb maanaam bayit ak xaaj lay way wax ne sama loxo dafay tooñ sama tànk it dafay jëm ci lu aram daldi ne kon maa ngi jéggalu yàlla ci lépp lu sama tànk def ak lu sama
loxo mooy yàlla. yadi warij li lima yuxsil fata bi xadi sama tànk ak sama loxo lu may gàcceel ëllëg rek ci lay may jëme tajni wa tamshi fa yaa xammi wa yaa nakadi ay man maa jaaxle ci sama njàqare gi ak sama coono bi laakin atuubu ila rabbil wara samadi waaye nag maa ngi tuub jëm ci yàlla mi nga xam ne mooy sama kilifa. nan lay tuubee astaghfirullaha mimma qad janathu yadi min alqataaya wa mimma aqdamat qadami. boo demee ci xasida gu ñu wax at-tawbatu nasuux aljaalibatu lil anwaari wal futuux ñaari tawbatu nasuux la, benn mi ngi tàmbalee xamdan li rabbina alxarib, bi ci des tàmbalee xamdan li rabbin xaafirin. xamdan li rabbin xaafirin am na ñuy wax ne du xasida ak sëriñ bi, ndax waxiin yam cay wax ni mu ndaysaanoo, waaye loolu teewul muy ak xasidaam, ndax ci ak tàmbaleem daana waxee noonu diggam ak boroomam di waxin waxin wax daanaka day tolloog suñu waxin wi bu ñu doon jéggalu yàlla. waaye ci at-tawbatu nasuux bi ci des muy aljaalibatu lil anwaari wal futuux da ngay dégg mu ne falixfiran kulla dunub anit shifan kulla kurub walisturan kulla uyub suma li kulli muslimi. sama borom nanga ma jéggal sama bàkkaar yépp, nanga ma dindil sama njàqare yépp, nanga ma nëbbal sama sutura yépp, te defal ko bépp jullit. loolu liñ ciy bëgg a wax mooy xaside yi ñun buñ ko dee jàng lépp luy xeetu jéggalu gu mat ñi ngi ko jéggalu, lépp luy xeetu ñaan gu mat ñu di ko ñaan yàlla ñi ngi koy ñaan, lépp loo xam ne nii aaji na muslu ñi ngi koy muslu. waaye li ci gën a neex mooy booy jàng xaside yi ni ngay jéggaloo ak ni ngay ñaanee noonu nga koy defalee sa mbokkum jullit moo xam ne yëgu ko. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne boo ñaanal sa mbokkum jullit te yëgu ko, yàlla day yebal am malaaka ne ko neel diw moomu li mu ñaanal mbokkum jullit moom it defal nañ ko ko, yiw wi mu ñaanal mbokkum jullitam moom it defal nañ ko ko. boo demee ci jaalibatu sëriñ baa ngi fay wax ne waxfir li kulli muminin wa mumina maxfiratan li kulli xayrin mutmina. sunu waram na nga jéggal bépp aji gëm ju góor ak ju jigéen njéggal goo xam ne da koy saxalal bépp yiw. waxfir li kulli muslimin wa muslima maxfiratan tanzimuhum min salama. na nga jéggal jullit bu góor ak jullit bu jigéen njéggal goo xam ne dana leen musal ci ak tooñ. waxfir li kulli muhsinin wa muhsina maxfiratan lahum taqulul xasana. na nga jéggal képp kuy rafetal góor ak jigéen njéggal koo xam ne da leen ni wommatal ak njekk. looloo fees del ci mbindam, moo fees del ci téere yi. jéggalu googu ñuy wax ci la yàlla di jaare, yàlla ci boppam dafay dimbali nit saa bu tumurankee bu jéggaloo yàlla dana ko dindil njàqareem, te yàlla dana ko jox kattan, dana ko jox it ay xéewal. istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi wax na ko ay yoon ci alquran. wastaghfirullaha inna allaha ghafurun rahim. bu dee ñaan yàlla moom yàlla dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. sama jaami ku la laaj anama ne ko man ku jege laa. ujibu da'wata daa'i ida da'ani falyastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. danaa nangu ñaanu képp koo xam ne ñaan na ma, kon nag sàkku leen ma nangul leen seenu ñaan te ngeen gëm ma ndax ngeen mën a jub. dellu wax ne ud'uuni astajib lakum inna allazina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin. dee leen ma ñaan ma di leen wuyu di leen nangul. ñi nga xam ne dañuy rëy réelu ci ñaan ma ñooñ jahannama lañ nar a tàbbi. kon loolu diggante jéggalu ak ñaan sëriñ bi da cee liggéey bu rëy. bu dee ci wàllu sant nga xam ne sunu borom moo wax ne maanaam ci cant la ñuy joxe ndolleen
la in shakartum la azidannakum. xasida yi boo ko dee jàng cant googu bu kawee kawe sax nga ci def. am na xasida yoo xam ne sëriñ bi day wax ci biir xasida gi ne maanaam sant rekk a tax mu way ko sant kese. jiitu bidal xasidi shakiran laka, dama dikk ci xasida gi ngir sant la ci kese. zintu xasidati tihi sukura, dama màndexe dama way xasida gi ngir sant la kese. jëmale naa sama lépp ci cant ak ngërëm ñeel sunu borom. wajjahtu kulli bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. cant googu lu rëy li ko yàlla defal, ndax ñaan yooyu ma wax li muy kawe kawe moom sëriñ bi nee ne li ko yàlla defal dafa gën a kawe lam doon ñaan. wahabtali minka suhlan faaqa masalati, yow sunu borom jox nga ma pajuk aajo goo xam ne moo gën a kawe gi ma doon sàkku. kon nag falaka shukriya yaa wahaabu yallaahu, yow maa ngi lay féetale sama cant yow mi nga xam ne yaay aji jo maye ji. kon noo ngi tënk di daanele foofu di wax ne sëñ Mor Kan li mu doon wax léegi ci xaside yi moo ci nekk ni muy wàccee ay njariñ ci barab. ndax bay wow di yabu sumtidaax yi jumlatan xaazahan nabi daa wax ne mboolem njariñ yi yonent bi làq samay tagg da koy jeqi day jeqi njariñ yooyu muy dikk ci nit ñi. bi mu firiloo bayit wi ñu firi ko nii ma ko firee muy arab yi mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nekk ci ay waggam ci ay njariñ bu doon fukka benn rekk moo ci wàcc ci àdduna moom la nasaraan yeeg yahuud yi yor ba mu mbewloo leen. juróom-ñeenti njariñ ya ci des yépp ma nga ci ay mbagam te lenn rekk ko fay jële. bu ni jàng sama xaside yi ni njariñ yooyu di rotee xam nga man misaal laa leen ci mën a jox. ñu ne ko déedéet mu ne mi ngi mel ne ponkal mu fekk déem gu ñor ba bu ko wat ku ko watt mu rot ku ko wattut mu rot. ponkal mi gën a am doole jàpp ca dàtt ba di ko gësam. Sëñ Matar Penda Jang yuuxu ne ko Mbàkke Ndaw rotti rotti. noonu yi muy rotti rottee bu nu jàng mbindum sëriñ bi xasida yi ni la njariñ yi di rotee ni lay sotti ko. niñ ci jariñe ñi nga xam ne ñoo jiitu di leen ci ñaanal noonu lañ ci jariñoo ñun ñi nga xam ne it ñoo fi nekk. kon noo ngi jaajëfal mbokk yépp di nuyu sëriñ Xaadim Mbàkke ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu àndal liggéey bi yépp di ñaan sunu borom fekkeleenu liggéey bi ay at yu baree bari ci kanam te yàgg àggale yool bi ci ñi nga xam ne ñoom lañ koy defal. barke Cheikh Ahmadul Xadim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.